bismillah ci ëttu yëglekaay yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag la mardi 22 août ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coow loo xam ne mi ngi ni cobbay lëmbe réew mi benn yoon boo xam ne daal nit ñi dinañ xëy suba ba ngoon te duñ ci wax daanaka sax moom proposition bi nga xam ne li ci ëpp daal ci li ñu waxtaane ci panel yi daal mooy wàllum deret yi nga xam ne moom moo indi coow li yaataayu mbee réew mi nga xam ne moom la ñu nekk en tout cas daal moom li wér te wóor moom bataaxal bi nga xam ne wax na ne Tawfekh mi daal gis na ne dooma jàngoro bi dafa nekk ci moom muy dopage waaye taux pourcentage bi kenn xamul ñaata la wala boog fu mu toll wala ñoom waxaguñ ko en tout cas li wér te wóor moom ki nga xam ne moom fas wi jot na bataaxal bi nga xam ne wax na ne fas wi daal gis nañ ñi daal ci moom doomu jàngoro bi ñoom ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko jox ñoom jël nañ seen initiative bopp jëgal nañ seen bopp wax nañ ne daal lii daal duñ ko bàyyi benn yoon mu jàll donte mas na fee jaar bii moom wax nañ ne dana wuuteeg bépp bu fi mas a jaar ndax ñoom dëggal nañ seen bopp ndax nee nañ mbooleem ñi nga xam ne ñoom soni vétérinaire ñoom ñëpp taxaw nañ riposte danañ ne xeex bi danañ ci dugg bam jeex tàkk ndax gis nañ ne fas wi daal ñoom ñoo koy saytu ñoom ñoo koy jox garab yi nga xam ne moom la war a jëfandikoo kon daal gis nañ ne bu fekkente ne bii ne fas wi dañ koo tuumaal ñoom vétérinaire yooyu danañ taxaw bu baax ci loolu nga xam ne moom la ñu tuumaal fas woowu en tout cas moom li nga xam ne moom moo ci jote xaw daal ñoom am na këyit woo xam ne bi muy dem dafay bàyyi aw këyit woowu nga xam ne nag moom moo dem ci bitim réew muy wànn analyse bi muy dem am na këyit yu mu fi bàyyi këyit woowu mu fi bàyyi daal dafa am lu këyit woo wax këyit wala mu wax ak loom li dëppoog dem bi daal xaw naa wuute gis nañ ne daal ñoom le 9 sulet ci lañ dawaloon grand prix chef de l'état bi le 17 la fi dara di génn te wax nañ ne analyse bi moom wax nañ ne bu fekkante ne bii de na nga koo def 4 jours daal la war a am pour mën a génn ci dëkk bi moom lañ na may bu ko weesoo daal dootul baax day périmé loolu la këyit bu njëkk bi bind beneen këyit bi nga xam ne moo toftalu ci këyit woowu waxaat nañ ne tamit dara di bu fekkante ne dañoo def analyse ba pare ci këyit woowu nga xam ne moo dem këyit ñu fi bàyyi waxaat na leneen moom nee na 15 jours fukki fan ak juróom moom lañ na may boo defee analyse yi ba pare mu war a ñëw fii ñu diagnostiqué ko door a xam lan moo nekk ci këyit bi ak lan la këyit bi wax waaye daal gis nañ ne weer la def ak juróom-ñetti fan kon daal ñaar yooyu yëpp ay point la boo xam ne ikir lambar faar bu professeur Oumar Bao moom mën naa jóge ci ñaar yooyu ba am dëgg seen kaw CNG bu Cour suprême nag moom da cee tey na ci tekk la ci def moom man nen lu dal ñoom amul benn yoon boo xam ne duggagul nañ ci coow loolu wala ñu wax ci dara dañoo ne tekk daal ñoom daal ñam nañ leen ngeex toog rek di xaar dossier bu ñëw ci seen i loxo bu ñëwee ci seen i loxo ñu àtte boo xam ne àtte bu transparence lay doon kañ la ñuy àtte loolu nag la kenn xamagul kañ lay doon fii la ñu yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar